asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. bisimilah bisimilah. Cheikh Mbacke. waaw yaaram. ñu ngi ziar bu baax a baax. jërëjëf Mohamed Mohamed Tine na nga def. Seen. waaw kay Jaay Tine Tine. ñu ngi ziar bu baax Silla. jërëjëf Tine Tine. jàmm rek kay. alhamdulilah. émission xamtu bi moom émission lan la. ah waaw loolu kat xamle ko day xaw a gudd. léegi bul toxal sag déglu. waaw bul toxal sag déglu di nga ko xam. waaw damaa dégg bokk yi dugg di tari ma foog ne tari alxuraan la. ay ca bismillah boo bëggee tari bismillah ñu tari man koor gi damaa jàpp de delluwaat xamtu bi am fukki at ak nangam di ko xamle day metti waaw léegi nag boo bëggee tari itam mën ngaa tari bismillah alxuraan. waaw. léegi da nga may jox wala fu ma neex rek ma kii. lu la ci gënal. waaw bismillah jox ma rek ma. bismillahi rahmaani rahim. qaaf wal qur'aanil majiid. bismillahi rahmaani rahim. qaaf wal qur'aanil majiid. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب خفيف ما شاء الله macha allah Cheikh Mbacke. waaw yaaram. waaw kii wax ak yow ab silmaxa. waaw silmaxa la. allahu akbar. waaye yàlla dafa dogal. may na ma tawfeex daal. wax dëgg yàlla déggante banaa si. yàlla dafa dogal moom foo ma ci jox rek. may dem. loolu da ngaa silmaxa gi dalaa dab wala kañ nga jàng alxuraan. waaw def maa dab nag. daf laa dab man mu ngi may dab ci fukki at ak benn. fukki at ak benn boobu fekk na nga mokkal. déedéet dama doon sàmm. da nga doon sàmm. waaw sàmm laa woon. est-ce que. léegi silmaxa toog naa juróom-ñeenti at. allahu akbar. doog a dal alxuraan. allahu akbar. waaye ci kii boobu ci juróom-ñeenti at yooyu. bi ma dalee alxuraan maa ngi ko jàng xaaju suuf bi maa ngi ko jànge ci sëñ daara. diggante 2008 ak 2009 la. waaw. waaye xaaju kaw bi nag jànge ci audio yi. laa ilaha illallah. waaw ci cassette imam al-Ghamidi daal. moom laa dugaloon sama carte mémoire jënd téléphone. waaw. dugal ko ci. di déglu di mokkal. di déglu di mokkal ba mokkal xaaju kaw bi comme ni ma mokkale xaaju suuf waaye même xaaju suuf bi sax ci moom laa ko settantale. laa ilaha illallah. ba li ma ci man daal ba man ko ci. cey. waaw ba fii may waxee yow nii maanaam mas ngaa dem ñu téyal la nga tari bàqara ba naasi. kay dama bu ma mokkaloon saar. waaw. damay dem ci benn kii bu ne ci koñ bi fii rek ma ne ko téyal ma dem ba xam. waaw. léegi noonu tamit dama ko doon def tamit bu ma mokkalee. damay taal téléphone bi. déglu ko bu ma taree comme ça bu ma ne alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fiihi lil muttaqiin ba rubu gi jeex. laa ilaha illallah. comme ça wa bashiri alladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al anhar laa ilaha illallah minha min samaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabihan wa lahum fiha azwajun mutahharatun wa hum fiha khalidun. léegi ma taal téléphone bi nag fi mu jaar ma bàyyi ko mu jaar fa ba xam ndax juum naa wala juumuma. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. waaw noonu daal la bu mokkale. kay sama borom. léegi daal moo tax bu ma déggee nit di tale alxuraan damay bëgg a dugg rek. déet yow kay sëñ bi yaa moom émission bi. waaw laa ilaha illallah. ba fi bi nag moom wax dëgg mosuma ko jàngee. xanaa ci imam Ghamidi bi ma doon topp rek moom laa bëggee moo tax xam naa ahkaam yi am na lu ci des. waaye demoo ñu jàngal ahkaamu tajwid rek yooyu. déet waaye mokkal gi kay moo yéeme moom. mokkal gi noonu te fekk booba say bët sëgg dafa yéeme loolu beneen bi ci des mooy jàngal sa bopp maanaam beneen xaaj bi nga xam ne yaa def sa effort bopp ba mokkal ko. loolu dafa yéeme. est-ce que fi mu ne ñaataan nga am. man maa ngi ci 34 ans. 34 ans foo dëkk. man maa ngi dëkk Cissé waaye caajaay nag moo gën a siiw pour bu ko waxee rek ñu gaaw ko. waa caajaay genn. waaw caajaay waaw. caajaay ak Cissé sorewuñ. sorewul ñetti kilomètre dox waaye ñu boo jógee Mbuur di dem te ngay jëkk a jot. noo tudd.
Mohamed Tine waaw ah bii séeréer jàmbaar la laa ilaha illallah waaw te noonu la demee ndax li ma dugal nag ci xaaju kaw bi ci wàllu audio yooyu mooy dama toog lu mot ñeenti at ndax 2010 11 12 ba 13 waaw jànguma fenn dama toog rek di nafar la ma jotoon a jàng laay aussi yàgg ma ne waaw léegi ginnaaw audio yi am nañ te ba may jàngit mosuma gis dañ ma doon wax may dégg rek kon dégg-dégg googu mën naa koo topp ba am li def ci alxuraan mais Mouhamed laaj bi ma bëgg a laajaat mooy yow diirub li nga doon nga xam ne jot nga koo dund doon gis ak say bët boobu jotoo dem jàngi alxuraan mos naa màng nag dëkk bu ñuy wax xelaan ginnaaw fu njuuñ waaw bi ñu nawetee foofu ba nawet bi jeex ba ñu bàyyi jur gi nga xam ne amatul lu ñu yàq ci àll bi waaw am na benn daara bu fa newoon waaw benn guddi laa fa dem sëñ daara bi yëkkati àll wa jox ma uuf àll wi waaye xaw ma ci dara nag ndax maa ngi fay doog a dem sëñ daara bi di jàng ba si yàgg mu mel ni ku ma yurndu ni ne ma ndax xam nga lii ma ne ko déedéet mu ne ma lii mooy da xaraf boobu ma ne ko lan mooy mu ne ma lii mel ni bijjeenu nag waaw mu ne ma mooy da boobu nag xam naa bu ma yàlla mayatoon gis tamit moom laa mën a xàmmee ci xaraf al laa ilaha illallah menn moom li ci des lépp da nga koo mokkal waaye fi ne xàmmeewoo ci da maanaam ak wa akuk ra déedéet mosuma ci xàmme benn bu dul boobu dañ laa dugalul woon daara quand même dugaluñ moom dama am benn guddi nii rek xam nga cawarte jàpp ma rek ma ne naa àgg ci daara ja waaw waaye dewuma fa woon sax pour jàng pour continuer bi nga demee ba silmaxa lan moo la inspiré daal wala attiré la def sa xel ci ne naa jéem a jàng mokkal alxuraan waaw man nag loolu bañ ma invité Touba TV fii kii bi passé wax naa ko fa lu ma doon nëbbu la nag waaye xëy na ginnaaw mos naa ko wax ci média mën naa ci déet tey kay bu ma nëbbu dara nag da nga maa bégal lool ba pare nag nga gën maa dolliwaat cofeel ci alxuraan léegi bi ma toogee ba 2005 waaw xaw ma tuma nag ndax janvier la wala février la gént naa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ilaha illallah léegi mu ak Aboubacar Omar ak Ousmane ak Ali maa ngi leen fekk ñu toog ci benn basan ci room bi nii su yonent bi tëdd ci kaw lal léegi bi mu ci tëddee ma ñëw nuyu ko mu jox ma ab kopp ne ma demal root ci teen ba ma dem root ci teen ba jëfandiku ndeysaan voilà waaye xam na lu ma topp ci alquran wala ci diine wala ci lu mu mën a doon rek gént googu lu daal la ma kii daal wallaay ndeysaan nga daal di tàmbali nag sa xel ak mbaax ne ci jàng alquran nekk ci waaw est-ce que jamono ji looy def comme activité man de wax dëgg yàlla léegi comme activité te xanaa wàcce kaamil am ñu yëgal ma ko ma dem boo àggee ci wàcce kaamil nooy def dañ la naan tàmbaleel barab sàngam ba barab sàngam waaw bu ñu ma joxee ñetti jukki wala ñaar waaw dañ ma wax 1 la wala 2 la wala 4 la wala 10 la wala kii rek numéro bi rek nga tàmbali waaw daay la te boo tàmbalee da ngay continuer di jàng normal waaw man kay waaw damay continuer di jàng de kon tey fi mu ne su ma la waxoon ne la woon tilka ayatullahi natluha alayka bilxaqi fa bi ay xadithin baadallahi wa ayatihi yuminuun lu ci topp waylun li kulli afakin asim yasmau ayatillahi tutla alayhi summa yusirru mustakbiran ka an lam yasmaaha fa bashiru bi adabin alim allahu akbar ka an lam yasmaaha bii nag waaw boo demee ci Luqmaan déggal li ka anna fi uznayhi moo ci taw waaye fii amut ka fi uznayhi waqaran laa ilaha illallah waaw fabashirhu bi azabin alim moo ci taw wa ida alima min ayatina shay'an ittaxazaha huzuwan ulaika lahum azabun azim allahu akbar waaw caay waajile nga xam ne fi mu ne da ngay dem bay takk sax nuróole yeeg fa mu nekk ak yëpp waaw loolu da yow dama ciy liggéey bu baax ça veut dire que mokkal nga daal mën naa koo tudde noonu waaw est-ce que wa isaa tutla alayhim ayatuna bayinatin qaala alladina kafaru lil xaqi lamma jaahum hadha sixrun mubin lu ci topp waxaatal aaya bi wa isaa tutla alayhim ayatuna bayinatin qaala alladina kafaru lil xaqi lamma jaahum hadha sixrun mubin am yaquluuna iftaraahu qul in iftaraytuhu fala tamlikuuna lii min allahi shay'an huwa a'lamu bima tufiiduuna fihi kafaa bihi shahiidan bayni wa baynakum wa huwa al-ghafuuru rahiim macha allah qul maa kuntu bid'an mina rusul wallaay moo ca topp wax nga dëgg de léegi téyel ci suuf ma jël sa numéro waaw comme ça jox la sama numéro itam
incha allah yow dinaa ñëw ba foofu nga nekk bu soobee yàlla. incha allah incha allah baax na bul coupé waaw. waaw. laa ilaha illallah. من العبير وكم غنيت للأوطان شعاري فكان القلب للعشق الأثير بشعار ظل ظاهره التزاما وباطنه الرحيق من العبير وكم غنيت للأوطان شعاري فكان القلب للعشق الأثير وهبت لها المشاعر والحنايا وصنت لها الكرامة في الضمير فلسطين التي في القلب قلب وفي عين الهوى والله ndeysaan yàlla xam na ne yéemooti naa ci téere bi borom bi subhaanahu wa taala waxam jot dañ mukk wala xad yassarna alquran li dhikri fa hal min mudakkir waaye inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun noppi naa ak Mouhamed kon ma bàyyi la nga tàggoo rek daa mel ne daal bégal nga xol yi lool ba noppi fi nga ñëwee it dafa neex ndax da ngaa fekk weer wépp may jéem a waxtaane alquran heure bi ak kiimaanuk alquran ak jàppandik alquran tey jii sama xel ne ci alfatiha ak léeg-léeg yàq yu sew sewaan yeeg ñu koy jéem a defar nga ñëwee man surprise bi dafa rëy lool. dama jaar ci boog ba xam ndax nan. déet yow kay xanaa da ñu koy jubbantil ay ci jaar ci ñu xool. laay. a'uudu billahi min ash-shaytaani rajiim. bismillahi rahmaani rahiim. ndeysaan. alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaani rrahiim maaliki yawmiddiin. ndeysaan. iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. ndeysaan. ihdina siraatal mustaqiim. allahu akbar. siraatal laziina an'amta alayhim. ndeysaan. gayril maghduubi alayhim wala ضالين. laa ilaha illallah laa ilaha illallah. jërëjëf Mouhamed. na nga ñaanal mbokk yi am na ñoo xamante ne ñu ngi la fi tàmbalee yónnee àllarba waaye comme jël naa sa numéro bii. danaa la ko ci yónnee lépp bu soobee yàlla. am na mbokk mu tudd Taala ak ku tudd Bamba ak ku tudd Njaga ak ku tudd Faatu ak Sooda Siise ñoom ñii daal ci sama wéef bi yónnee nañ la fi loo xamante ne nii xam naa ne sa mbirum ndogu la ak Cheikh Ahmad Bamba Cheikh Ahmad Diop Dieng macha allah jërëjëf. ok maa ngi jaajëfal bokk yëpp loolu ñooñu ak baax la ci ñoom rek. ndeysaan. ndax man itam bi may dugg wax dëgg jubluwu ci woon. loolu wallaay mooy li nga xam ne fu ma ko dégg rek. dëgg la. day mel ni daal moom. sama deret da koy yëg. wallaay boo ko jublu woon sax doo ko ci am tey. bi ma déggee. ki man la wallaay. bi ma déggee waa ji dugg tari faat keneen dugg tari ma ne lii kat moom xaaral ma jéem a teewlu numéro bi. wallaay. ma duggi fa nga nekk sori mais kon da ngay ñëw bu fii ci plateau bi ñu seex ko incha allah waaye yoon dana ko dogal wala ma ñëw foofu enregistré la. incha allah loo ci jub loo ci bëgg rek. incha allah mën naa ñëw tamit ma am naa ñoo xam ne mën nañ ma gunge ba ma. incha allah bu ñu waree jàmm ñu waxtaan ci. incha allah bu ñu waree danaa la yónnee message sama numéro danaa la ci woo wax la ko nga mokkal ko ndax ku mokkal alxuraan moom loo ko bëgg a waxal dana ko mokkal. waaw. incha allah. jërëjëf Mouhamed. maa ngi jaajëfal mbokk yëpp ak yow moom nga xam ne mooy gérer émission bi. jërëjëf kontaan naa ci jërëjëf